subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah am naay xalaat yu jëm ci Cheikh Bou borom rawdu be lii leer na maay maam Cheikh Bou leer gaa ngi nii dem na Gambia yow jar na Mali yow lii leer na ma xeer gaa ngi nii yaa ko ñaan mu tooj ndox maa ngi baawaan lii leer na maay ku kay werantey ñawal fii si Njaasaan firnde yaa ngi fii lii leer na maay borom Njaasaan ña ko bëggoon xam naa ko ña ko fonkoon xam naa ko sama baay ca la bokkoon lii leer na ma la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah am naay xalaat yu jëm ci Cheikh Bou borom rawdu bey lii leer nañoo Cheikhal bu na ma kokoy sa baay maam ma ko du Jóob moom mooy sa yaay